bismillahi rahmaani rahim xasida gi nu ngi ci tagg borom tuuba radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi taqabalaha allahu wallahi noo seddu nooraw nguuri ñooñ daara bamba taxañ barke ak ndam jox sunuy daara wallahi noo seddu nooraw nguuri ñooñ daara bamba taxañ barke ak ndam jox sunuy daara te nguuri daaraa ki daaroo mën la jot li nu xam ku kenn amul lañ ñu xëy may doomi mam jaara ku jomb waa penku lan am noo ko kiilu bu wér tey noo ngi tuuxoo ko taaxuy senge ay mbaara ka yàlla ak Mustapha yi bàkku ci piyi arash lañ doon ziyaar fii ci baareeg suufi sarsaara ka tax ba bii daanu ak diiwaanu wëq di ñëw kookaanu fal fii ci Tuubaa jox nu fiy daara ka yëngaloon jéeri yëngal géej gi génn taxaw ne yàlla yaay kenn koo kii doy na ak waara wilaaya ak jom ja laa dul xam lu ëpp ndaxam dëgër garaw këng fit way mel ni ak baara bamba di ak mbambulaan xundum yu dootu fi rey ku ñëw mu duy ay bagaanam duy sa àndaara wa duunakum xaatimun fil juudi yaa gën a rëy yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara mboolem ku dikkoon fi yow mar yàlla jóg di ko xañ laa shakka xuttalahu billahi maxtaara mboolem ku njekkar yi daqoon bis mu làqu fi yow xat xaaza min jumlatir aswaay astaara mboolem ko ak jàq mangoon bis mu dikk fi yow xallaytuhu bi mu naa daari ni mibraara mboolem ko doon sàkku say may aaba murtadiyan ankum waxat xaaza anwaaran wa asraara defar nga jaambur defar waaloo ki réewi jorof te not nga labbeeki nasraan not nga gànnaara bur yàlla yal na nu may ab cër ci yow bu ñu ful te def nu abdan saidan kaana shakkaara bi jaayi maxdumika alhaadi alayhi salaatun max salaamin yuniilu alqalba anwaara